أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. جل ننجي إمام علي يالني يالله جرمكو من ليس الجمال بأسواب تزيننا، إن الجمال جمال العقل والأدب. ليس اليتيم الذي قد مات والده، إن اليتيم يتيم العين والأدب. من التعب رك يري رفدي نغي سول سير لول من لول دو تار دا يري رفدي من لا جورال صاح فار نين جن لا باني دا قينا نجرين لي ايغوت سي نيوم نجرينال يري رفدي ايغوت سي نيوم ñom liñ doon sentu ci yow du yir yu rafet yi ngay dikke ak ñom kon yir yu rafet yi rek du tar ta tar kat liñ ci jublu moy nit ñi gis ko seen xol sedd ci yow mu rafet ci ñom lool moy li nga jappé tar ta comme ko yow boko solé do ci jëlé loolu lool nekkutu tar tar kay moy el mu rafet mom dang ci jarignu nit ñi jarignu ci kon lol tar la ama biar teggin tegginit dana la jarign dana jarign askan wi kon lol tar la neena ñaar yu ñoy tar el mu rafet ak ay teggin ndax lol dang ci jarignu jarign ci askan wi yuri yu rafet yi nak yow man na la ñaka jarign sax ndax bu fekke ne da nga bëggul nit ñi gis ko ñeela ci dali lay gëna bëgg far nga jël ci safanu ba jëriñatu la kon yëri amul jëriñ kon du tar kon ñu bayyi ci xel da fofot ma dugulale ci akay na sax bokku ci waye da ko laaj xam nga leg leg da ngay gis ko xamni ndaysan day ndaysan yow ci sey beut waye lu man di sol du ñaaw ndax liko waral moy jikko ma rafet mo ami teggin lol nak lepp lu warona ñaaw ci mom mur nako motax yere bi mu sol mu rafet bu ko sumu won jox ko keneen ko xamni amuti teggin kalam rafetut yere ba day ñaaw da nga sol ci biir mu rafet lol ci yow nga summi ko jox ko keneen mu ñaaw lol te jikko jala kon doom adama mom moy rafetal waye dara doom adama dara day ñew ci mom doora rafet waye dara mën ta rafeti fele ñew rafetal doom adama dedet doom adama mom mo wara jak leneen dik ci mom jage ci mom waye doom adama wurta jagari ba pare di yutul lenen pour jaga pour lolu jagal ko nga baye ci xel munewat jirim xam nga jirim buñ ko waxe moy ko xamne ñak na lu reey ci mom muy wajuru goor xam nga wajuru goor dafa am solo lol ci domam nim reey ci yow nak nga ñak ko ñu tuddé la jirim neena jirim deug moy ki nga xamne dafa ñak xam xam jirim nekkut ki ñak wajurum bu goor de lolu amna lu ko gëna reuy moy ñak xam xam ba pare ñak ay teggin ki ñak ñaar yu ko moy jirim deug ndax la ëpp ñëriñ ci nit la ñak bo sété buñ ne wajur bu goor gis nga nim amé ndjeriñ ci domam bu ko ñaké nimuy fegna ci mom xam xam ko raw nak xam xam ak téggin bu ko nit ki ñaké ñu ko raw lay fegna ci mom kon ñak xam xam ñak téggin ëpp na def yalla ñu yalla defal tawfiq ak taysir ba dara duñu ko xagn mom ñaar yi wallahu ta'ala a'lam.